بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أمر عباده بالشكر نعمه وعدم الكفران، فقال جل من قائل: واشكروا لي ولا تكفرون. والصلاة والسلام على العبد الشكور سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ومولانا أحمد بن محمد بن حبيب الله العبد الخديم القائل: شكرته إذ خصني بخدمة الماحي الصني ذا خدمة في العلن له فك ولمي. أصحاب السماحة المشايخ والعلماء، أصحاب السيادة، ممثل الدولة والحكومة برئاسة وزير الداخلية، أصحاب السعادة السفراء وممثل السلك الدبلوماسي المعتمد في السنغال، أصحاب الإرادة الصادقة من قيادات الطريقة وأتباعها، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فباسم الحج العام للمريدية صاحب الفضيلة الشيخ محمد المنتخى مكة حفظه الله تعالى ورعاه وصاده من نصره وتوفيقه، يسعدني أن أوجه إليكم هذه الكلمة شاكرا لكم على المواقف النبيلة والمشاعر الطيبة والجهود المبذولة للحضور والمشاركة في هذا الاحتفاء السنوي لذكر الغيبة البحرية لمولانا الشيخ أحمد القديم قدس الله روحه. تلكم الغيبة التي هي نعمة في طي نقمة، جلب منها شيخنا الكثير من المواهب اللدنية والأشعار الربانية والخصائص النورانية التي جعلته من المصطفين الأخيار، مما فرض عليه واجب الشكر لمولاه المنعم جل في علاه. فكان في هذا اليوم الشاكر الذي أعلنه منذ أكثر من قرن من الزمان، ودعا إليه زويه من الأهل والأقارب والأتباع والإخوان في الله، فجزاكم الله خيرا على تلبيتكم للدعوة بهاتم عليه من الأخوة الصادقة والصداقة الشافية والتعاون المثمر والتداوم الإسلامي المأمور في قوله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. بارك الله فيكم جميعا ووفقكم للخير كله في أمن وصفاء وسلامة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen bokk jullit yi, bokk taalibe yi murid yi, yéen bokki réew mi yépp, ci ndigal ak turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, yàlla na ko fi yàlla yàggal sàmm ko, wéral ko, mottali yéeneem yépp te doo ànd ko moom. mi ngi leen di julli ci ndigalam kàddu yii te li ci jiitu mooy sant leen, gërëm leen yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bisu Serigne Touba bii mu digle woon ñu di ko ci santale yàlla ci xéewal yu rëy te bare te yaatu yi mu jëli ca nattu bii nga xam ne mi ngi ko tàmbali woon fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar 1313 atum jëy kon yàlla na leen yàlla fay jasa al xayri wa xayral jasa. ginnaaw loolu
nee na mi ngi yëkkati gën jaa rafeti nuyoo di ko jëme ci ñu mu bokkal lislaam ji bàyyi ko ci këri diine yi ak mbootaayu lislaam yi ak seeni ndaw yi fi teew yépp bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew sëñ Sidi Muxtaar Ka tudd na leen di leen sant bu baax di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi fi teewal njiital réew mi président de la république Bassirou Diomaye Faye ci njiital ministre intérieur ak mboolem délégation bu mag bi mu ànd lépp judi ay ministre ak ci directeur ak ci député ba ci gouverneur ak ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak mboolem ñi mu àndaloon di saytu lu yéwénal màggal gi te mu nekkoon ci seen bopp di leen yóbbandi ci président cantuk sëriñ bi ak ngërëmam ndax xam na yéenam ci dëkk bi te moom amul yitte lu dul lu jëm ci sëriñ bi ak dëkk bi ak njabootuk sëriñ bi di ko yóbbanti am nuyoo ci mboolem gouvernement bi yëpp te di ko teg ci loxol premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk ci seen kanam di nuyu bu baax mboolem ambassadeur yi fi teewal seeni réew di rafetlu seen taxawaay ci diggante Sénégal ak seeni réew yi ñu fi teewal di nuyu bu baax mboolem ñi fi teewal kilifa yi yëngutu ci politique ci réew mi ak askan wi ci tënk mboolem yeneen formation politique yi fi teew yépp sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu di nuyu mboolem ñu jottali li fi xew ba ñëpp mën ca jot fa ñu nekk di gërëm bu baax nag mboolem ku dugal sa loxo ci màggal gi ba mu mel ni ko sëriñ bëgge woon di nuyu bu baax ak beral ñu mu bokkal bis bi di képp ku yaakaar sëriñ Tuubaa kon mel na ne ñëpp ñoomu ngant ñëw nañ ngir teewe bis bi fii ci Tuubaa ànd ko ak nun di jaamu yàlla ci sant xéewalam bi ak nongu dogal bi jëmmal na bu baax li yàlla waxoon ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun di jéggalu nag ba dañoo tàmbali ci kàddu yi ndax waxtu wi dafa xaw tardé xam ngeen ne nag ab jaam ak dogalam jaam ak bëgg-bëgg ba yàlla suñ ko ak dogalam ko rafetlu bu baax di leen wax ne yàlla mi tax ngeen di jëf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba gis nañu ko ay rafet na jub na waaye cant googu yi nag kilifa yi mu bokkal liggéey bi àndin wu rafet wi ñu ànd ci jàppale ko ci liggéey Serigne Touba bi mu ànd ak ñoom bàyyul genn kilifa ku ci ne ni mu àndee moom mooy wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun kon nag mi ngi nuy soññ ngeen sax ci doy lii te xam ne wooteeb sëriñ bi ibaada la ak xidma loolu tax mu doon al abdul xadim al abdu gi mooy doon jaamu yàlla rek gëm ko wóolu ko doyloo ko wakiirlu ci moom tënku ci ay ndigalam
sori ay tereem yaakaarut ragalut bëggut ku dul yàlla boroom moo tax mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qatina walastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka alxadim ji nag moo doon gi mu doon jëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal ko ci diine ji ak njaboot gi boole kook ibaada gi moo tax mu naan ibaadati bi xidmati lil mawti wali jut bi darki kulli fawti wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa lasi siyaadatu tadum loolu di al ibaada wal xidma nag mooy sas wi mooy liggéey bi na ci ñëpp gën a taxaw gën cee góorgóorlu gën a sonn ci yar njaboot gi ak xiiraan ci topp ndigal yi ak sori tere yi ak taxaw ci gën a góorgóorlu ci xidma ndax mag ñi toppoon sëriñ bi ci loolu yi rekk lañu nekkoon baraw ñëpp gën ñëpp ba am ci ñoom ñu daan naafila kaamilu alxuraan guddi gu rekk te yàqu dara ci seen liggéey ci taxaw nit ñi ak defar leen ku mel ne borom sàmm Maam Mor Jaara ak ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo am ci ñoo xam ne li ñu liggéey ci xam-xam ci jàng ko ak jàngale ko ak defar ci ay nit ñu barkeel ku mel ne as Cheikh Ibrahima Fati Maam Thierno ak ku mel ne Alhaji Mbàkke Buso mi nga xam ne xamee suul ku ko raw ci Sénégal am ci ñoo xam ne ci wàllu xidma def nañu loo xam ne mu siisu caa àgg ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak borom gaawaan maam Cheikh Anta ak Serigne Massamba Mbàkke ci xasida yi ak yeneen yu mel ne ñoom ku mel ne Serigne Massamba Diouf Sam ak Serigne Adama Gueye ak Serigne Modou Fadja Mañang ak Serigne Cheikh Ibrahima Sall Diagne mboolem ñu mel ne ñoom mëneesu leen a lim ci waxtaan wi mbooloo mu bari lañu ci nit ñi ñi ñu xam ak ñi nit ñi xamul mbooloo moo xam ne sëriñ bi da leen a duy ba ñu fees dell bala sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne kenn bëggu ci di moroomam taxawaayu ñoo ñi nag ñoo andi yoon ni fii mu nekk fees lool ci àdduna sëpp ak ci réew mi ci wàllu diine ak xam-xam ak koom-koom ak ci dimbalante tax àdduna bépp di ko bàyyi xel di bëgg a jokkoo ak ñoom taxit màggal gi doon événement bi gën a rëy bu ñuy amal ci turu diine ci gox bii bu ñu ko xaymaa 2023 mu baarlu moo ko njëkkoon def moo ko defaat 2023 mi ngi tolloon ci 5.800.000 diggante dimanche ak démb ci yoroor buñ ko xaymaa dem na ci 6.500.000 kon màggali diggante ñaari at yokk na fi 12%. kon nag lu mel noonu nii jar naa waajal bu baax kon yaakaar naa li ma bëgg juñ ñëpp xam nañ ko loolu nag tax na ñu war a gën a waajal ndaw yi yoon wi ci wàllu yëpp ngir saytu ga ci war ñu mën koo taxaw loolu nag mooy taxawaayu mu jamaxu Cheikh Ahmed al Khadim li tarbiyati wa takwin bii Serigne Mountakha taxawal sof ko ci liggéeyu kilifaam yi ko jiitu liggéey bàngooku bu mu laal suuf ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon Serigne Touba nag liiral la waxoon ci Sayyiduna Ibrahima ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min al mushrikin loolu rek mooy sëriñ bi mooy jenn jëmm yu tolloog aw xeet ci foo ko nat ci xam-xam ba ca jaamu yàlla ga ca jihaad ga ak jàmmaaroog noonu yàlla yi ci xidma
ak liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu dekkalaati diine dundal ko ca na mu daan tërbiya ak defar nit ñi ak dundal ruux yi ba tax yàlla jaare ci moom dekkal lislaam yëkkatiwaat yitey xeet wi yokk leen pas-pas ak dogu ba ñu mën a yegg fa yonent yi bëgg ñu yegg fa ci baax ak pas-pas ak dogu mooy ak jagle yi ko yàlla defal te mu wéet ca nag mooy yàlla def ko muy kiimaan ci lépp kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayra xayraatin ladayka duxirat moo tax la shaa'ir ba mursani ba waxoon doon ko wax ci xasida gu gudd la naan ko lim laa takunu nabiyan umma mabxasuhu yuuxaa ilayka bi anbaa'in wa axbaari waaye boo doonul ab yonent itam yàlla def na ko muy alwaarisul muhammadi al akmal mu doon ko ci lépp nag ci jikko ya wa innaka la ala xuluqin azim ci yërmande ja wa ma arsalnaak illa rahmatan lil alamin ci nga ca tabax doomu aadama ak jàmmaroo yéefar yi ak xettali bindeef yi loolu tax sëriñ bi kenn du ko natt ci li ñuy natt doomu aadama ndax dafa doon ci mbóoti yàlla yi yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaan yi mu séddal woon ñi fi jiitu woon wali yahab jëm la si tafarraqa bayna al xiyaari karaman wa tafruqa loolu tax mu nekk al barzaxul jaami boole mbooti yàlla yi ak mbooti mbindeef yi boole baatin ak zahir boole adduna ak alaxira boole irfan muy wut yàlla ak umraan mooy dundal suuf si boole xalwa ak jalwa boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne afawtu an il ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfam moo tax nastaan yi ko fi jële woon ba mu agsee la mu njëkk a def li ñu koy mettital dafa wax ne jégal naa sama noonu yépp te bu ko defutoon adduna jutu ko di doon afawtu li wax ci laahi ma saf wi kalkali moo tax sëriñ bi yàlla da ko waajale waa mujjug jamono mu ñëw yeesal ak diine xàllal ñu yoon wu leer boo xam ne dafa boole li gën a kawe fa yàlla ak li gën a baax gën a sell gën a am mujj ci doxinu adduna muy liggéey ak jaamu yàlla te teg ko ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila llahi bil qur'ani wa sunnati allati hadadni saraftu lkulla wal qalbu xaashi'un ci la nu xàllale yoon yu mun a xàllal te mooy sa tag jag sa ëllëg jag wabtaxi fii ma aataaka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunya sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ne daana ko firi ne wala tansa nasibaka min addunya mooy lu agsi ci sa loxo rek def ca lañ ca war a def boole doon jaamu yàlla liibar ci kudul moom looloo taxoon na darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi moo tax nanguutoon doon jaam keneen ku dul yàlla looloo ko mayoon liberté ci kaw suuf amul ku mu daan ragal wala yaakaar wala muy soxlaal buur yi wala tubaab yi looloo tax yàlla def ko muy jantub jamono doon xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moolil karmi moo tax xasida yi mu def di ca tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kiimtaani yàlla yi gën a màgg ci bariwaay ak ci maxna ak nattuwaay doon leer guy leeral xol di àggale murid bi ci boroom tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna di ubbi basiiratu nit ki
di ko yéege ci maqaamaatul yaqin ba mu àgg xasidaam gu ne mbuutum turu xasidaam la yor la ca def jësuwul xulub di xëcc xol yi jëme ci yàlla masaaliku jinaan di ñoon yoonu aljanna faydul baaxil xaali doon tëbb yu bawoo fa yàlla bayit wu ci ne làmboo tawhid ak leeru ubudiya xasiida gu ne mu doxañ ca lu mën a dekkal am nation di aw xeet jaare ko ci xidma ak himma ngir jëmmal fawsayni ak shahaadatu daarayni majmuuxa yi mu def ak diiwaan yi doon ay doctrine ak plan de renaissance yoo xam ne bu ñu ci jaaree raw tey raw ëllëg dundam gépp mu jox ko yàlla moo tax yàlla barkeel ay waxtoom ay saam yépp daan na wax ne juróom-ñaari at yi ma def ci Gabon néenul te bu bis feeñ ci baax yàlla dana ko wane nee na wóoruma yàlla bi ma ko koy jàmm moom it nëxuma ci moomeelam ci groupe bi waaye adduna du këru fayukaay moo tax ëllëg rek lay feeñ waxtoom ci xibaada ak xidma li mu nekk ci géej gi lépp mu jàpp ki xalwa ak hijra fi sabilillahi wa maa li xayrillahi awdu masiru dëddu adduna lool néeru lekk lool daawut waxtaani adduna noonu ko yàlla defal ci jëmmam la ko yàlla defal ci ay taalibam yàlla tànnal ko ay taalibam ni mu ko leerale ci yawma alastu rijaalun sadaqu maa haahadullah alayhi ci jébbal ko seen bopp di ko liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bachir nee na ay taalibam lu ñu nekk rek ñoo ci raw te lépp barkeb liggéeyal ko ak sàkku ngërëm ci la leen ko yàlla defale ay teggin akub yar yëkkati seen yitte ak positif ci noonu la tabaxe ci civilisation boo xam ne gëm ak topp yàlla ci la taxaw ñuy niiti jàmm xamuñu fitna seen soxla mooy dundal seen xol ak seeni tool ci luy gërëm loo yàlla ku mën a defar ba seexal la foo nekk nit ñu topp la amuñu sago ci yow foo dem doon fa làmpam ngëneel di leeral xoli di gindi nit ñi di leen won yoon wu leer di muste tey ak ëllëg yeesal diine yi di jariñe waa gox ba di leen jëme ci seen borom ku ñëw ci ñoom jaayante ak loo suufe boo delloo tiim say morom ndax dalay tëggaat duy la ay leer ba nga fees dell soppi sa për muy wurus def ci yow xam-xam ak jëf ju baax ak jikko yu rafet moo tax mu daan wax naan ulaa'ika al qawmu laa yasqa jalisuhum is yaksibuuna al muridina saadata jamono ji ñu nekk rek tubaab yi dañoo indi yu bari yuy fëkkaate daa bari lool lu jóg rek mën a fàbbi ñu bari rawate na ndaw ñi kon nag bu leen di adduna jaral mukk ngeen di jënd sëriñ Tuubaa ak dara sëriñ bi daan la ko moytuloo bu baax ndaw ñi wala tusaaxib in aradta suhba saa safahin aw xasadin aw raxba wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa xaqran abadan tanal murad kon nañu xam bu baax li ñu yàlla defal bi mu ñu boolee ak Sëriñ Tuubaa sant ko bu baax te bañ koo fooye lu jug rek mën a fàbbi suñu pas-pas ak suñu taalibe te fàttaliku bu baax la Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne ab murit day mel ne ak ëkk te bañ a mel ne xor bu garab ndax xor bu garab ngelaw lu jóg yóbbaale ko te ngelaw lu ko dugal ca xob ba ngelaw lu ko dugal ca pax ma génnewu ko ca te noo xam ne Sëriñ Tuubaa li mu nu andil moo gën lu dul moom ndax mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi indi woon
loolu nag kon kenn du ko am di ko gam dem li ak leneen loo xam ne jamono ko indi rek te balaa yàgg day xew moo xam lu bawoo fa tubabe wala fu mu mën a bawoo lu mel ne li ñuy tudde an-nizaamul aalamiyul jadiid te du am ay résultat mukk ndax yàlla boolewu leen adduna rek moo leen boole te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te yàlla rek tax ndax ñaar bu ñu àndee te yàlla rek tax alhamdulilahi rabbil alamin rek ci mujj waaye ñaar bu ñu àndee te yàlla taxut inna lillahi rek ci mujj mu waxit ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te yàlla tax ndax bu ñu àndee te yàlla taxut kenn kaay naax moroom ja te bu ca ka jëde seex waa ànd ba jeex te am murit dafa war a xam ne bi mu xasee ba jaayante moomatul boppam inna allaha astara min al mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna kon nag nañu fexe ba duñu nax sunu bopp ab taalibe fu mu nekk dafa war a jëmmal sëriñ bi ci léppam taalibe bu ne daa war a def boppam mu war a doon moññe ci seen dox yu rafet ak yitte ji ak përsëfa kon yàlla na nu yàlla dimbale ba ñu mel noonu ci barke Sëriñ Tuubaa jeexalu ko rek ci moo nekk ci kanam di liggéeyu jumaay Tuubaa ji liggéey bi nag xam nga ñëpp ni mu demee ginnaaw heure bi daaw sëriñ bi sudurul ahraari xuburul asraari moo tax nam demee mënee su ko wax ci biiru rajo waaye ñëpp xam ne ne al ishaaru takfi waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci jiitu mooy sëriñ bi dafa woote woon 1926 ci la woote jumaay Njaaréem binduloon sëñ Mbàkke Buso leetar bi nga xam ne mooy ñaan autorisation ba muy jumaa ji loolu képp lañu mas a xam ci lu sëriñ bi bind di ko ñaan tubaab bi te loolu du yëfi boppam waaye jàkka la di néegub yàlla la kon moom nende fi ba ni ñu ko noppee gis mës sàkko la mu waxoon ne katabtu fil bahri anna inni la amudu yadi ila nasara abidil maayi wa tiini ba 1926 nag mu dajale taalibi yëpp ba ñëpp dajale mu wax Sëñ Maadi Jaan ne ko ñëpp daje nañ ba ñëpp daje mu wax ko ne ko mu wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm noo ko fa yóbbaale loolu mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawat na lu mel ne néegub yàlla bi na ngeen te def la ngeen man ak li ngeen mënut te ngeen góorgóorlu ci baax ci fa ngeen def ci la ngeen man ak li ngeen ñëmut te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaayu sàkku ko ci anam gu lew te fu ci seen kàttan yem ngeen too xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran te rikk nag maa ngi leen di waxtandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it dana leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine mu ne yii nag képp koo xam ne nekk na ci yow na nga fexe ba sàmm ko képp ku mu néew ci yow it na nga fexe ba wuti ko la jiitu ca la koy maye rek mooy moom sa bopp ba doo nangu kenn moom la ko dul yàlla ak man sa bopp ba doy jël say yitte di ko yor bindee fi ak ñeeg sa bopp ba doo nangu kenn yab la ku dul yàlla ba nangu jën doomu aadama du la yab daane ndax ku la mënal sañal la te ku la sañal boobaa yàlla ka la war a sañal daane nag kon lii mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal mooy li indi yoon wi fii te mooy xidma njabootam ngi ko fi wuti yépp nag tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ko ci agsi rek am nga ci ndigal def ci la nga man def ci li nga mun Cheikh Mouhamadou Fadel wax na ci bande bi àdduna sépp dégg nañ ko nee na Sëriñ Tuubaa da leen wax ne ba ko suruñ borom mayee ba wax ne la huktub salatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi wajhal bihi masjidi rafa ca Mayumba nee na fa saasa malaayika yi ñoo njëkk ñëw ci moom ne ko may ñu liggéeyal la ko Sëriñ Tuubaa ne leen sëriñ bi ne leen dama amul njaboot jinne yi ñëw ne ko ñoo bëgg ñu defal la ko ci ñi wurus ñi xaalis sëriñ bi ne leen dama amul njaboot
kon bëgg ñëw dimbalee tax mu def ko Cheikh Mamadou Fadi wax ne sëriñ bi teg ca ne ko ca raw ba faaw ku ca jiitu ba faaw ku ca des ginnaaw ba faaw kon loolee nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha yee salaat ci jumaa ji nee na jàppoon na ne sax jumaa ji lu ñu war a defaraat néewu ci waaye xam ngeen ne diggam ak Serigne Touba loolu duma ci dugg nee na nag mi nga xamal taalibe yépp ne sant na leen ci li weesu lépp ndax bi mu ko wootee nee na moom ci boppam xamutoon ne nit ñi yitte jiñ ci def ak taxawaay biñ ci def ak doogu giñ ci def dara agsi fii ba li fi dajeegoon bari na waaye la mboxoon rek nee na li ko tàmbalee ci benn milliard ba ci téeméeri milliard nañ xam ne foofa la liggéey bi jëm kon nee na amutul benn yitte wala benn soxla wala benn sumb lu jubaay Sëñ Tuubaa ji ci la fa seene nekk lépp lu ko waaye indi mu defal la ko ci neewoon na laajuma kenn dara nag sa suma kenn dara waaye lu ko ci waaye indi mu defal la ko ci te mu wóor ñëpp ne loo ci waa ji def Sëñ Tuubaa nga koy defal kon yàlla nañ ci àgg jàmm ba àgg ca date bi nga xam ne ci lañ koy tàmbali te moom mii nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim ànd ceeg alhamdulilahi rabbil alamin te gën cee daje ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax wóor nañu ne am na ngërëmu Sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jéggalu bu baax nag ndax waxtu wi ñuy jett rek a tax mooy ñi nga xam ne dañoo defi accident at mu jot ñu wax ko waaye rek ñu xam ne saxaabatu rasul ba yonent bi daa woote jihaad ñëpp dañ daa bàyyi seeni kër gàddaay ngir xare ji bu fa seen bakkan doon yemit moo leen gën ndax ku ci deere shahid nga kon ñi màggal si it na ñëpp di def daw ndànk rawatina ñiy dellu ndax ci la accident yi gën a bari gis ngeen ne ren barki démb rek accident yi weesu na fa mu tolloon daaw dëgg la nag màggal gee yokku te tël yi itam xam ngeen yokkuwut bu nit ñi yokk màggal gi di yokku kon faw day metti waaye nag nañ xam ne ku ci ñëwoon na la wóor ne shahid nga na la wóor ne daje ngaa ngërëmu Sëñ Tuubaa te loolu rek la ñuy sàkko ndax àdduna moom la Sëriñ Tuubaa daa wax rek daa wax naan ku wopp deesu ko seeti deesu ko ñaanal ndax àdduna yàgg fi ba mu ëpp baaxut ndax day mujj ci la yaakaaroon sax dalay yërëm kon nag li am solo rek ndax faatu ba ñëpp koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na ko fu ko suñu borom ci di wax ci alxuraan afa in mitta fa humul xaalidoon wa maa ja'alnaa li basarin min qablika al-xulda kon nag li mu waxaatoon ci alxuraan rek kenn xamul inna allaha indahu ilmu shaa taw bi météo yi dañuy nattale waaye léeg-léeg ñu nattale waxtu woon léeg-léeg dañuy juum ak fi science àgg wa yunazzilu xaysa wa yaxlamu ma fi l-arham wa ma tadri nafsu ma saa taksibu xadan wa ma tadri nafsu bi ay addin tambur kon fii la suñ borom tuddee woon ne fii la seen ak faatu di amee kon nañ xam ne ñaanu ko yàlla na accident yi jeex waaye xatu waxtu wi rek ay li ne ci suñ kanam ndax Sëñ Tuubaa kat dafa am lu ñu digaloon te lim ñu digal it ci rasulullahi la bàyyi ko muy ndigalu suñ borom muy jaamu yàlla gii ne ci suñ kanam dafa waxoon ne noddul ñaari baat rekk la mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah mu ne allahu akbar mooy lu mu la fekk leel lu ne lu ko gën a war ñëw na laa ilaha illallah mooy foo fi mën di jëm te du man yàlla foofu doo fi jëre dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw kon jërëjëf